أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله مبوك ييغا خامي نيغي سيتان انترفيس غامبي اون بن تيليفزيون موي غور جيجين ماك اك نداو جابالين فو واي مانني دي نيو سيتان نيغي لن دي نويو دي لن نيانال يالا دي لن واخ ناك نين نيوات سي سن بروغرامي انترفيس غامبيا comme niñ ko yag waxé rek interface gambie am nañ ay series of programme bokk na ci programme yi banjul demba manam histoire banjul nga xamé ñu ak wala gambie en general nga xamé ño fa nekkon demba def ay jaloré ci walu islam ci walu politique ñu tok di len di indi di waxtané sen mbir pour suñ jabol gi nga xamé jotuñ leena xam wala xamuñu won lolu ñu xamal len ko lolu rek lañ ci djublu té and ak nak xam xam mom dafa dajalé wut waye lolu nak programme bobu ki nga xamé mom lañ ko denk tay moy suñ mbokk suñ xarit Ibrahima Diao mom mi nga xamé damay wax toujours né buñ togué gisatuñ Alhaji Thiam Diouf gisatuñ Alhaji Seyd Camara gisatuñ ñom dudu ñing ko ñum ñu mel nonu dinañ xolli dinañ joy wet fokk nge histoire bobu sankuna waye ndikete wo mbooti yalla mom du jermel yalla sekarem su joge ci ki rek il fokk mu am ko ngi toxal Ibrahima Diao la nak kenn ci xalé yoyu la nga xamé yalla denk na ko xam xam ci fan woowu len motax fuñu dajje ak mom rek dinañ ko bëgg tamit mu waxal ñu waxal suñu njabot ak ay kelifa sax histoire ci banjul ci jëmmay yu tedd yoyu té nak kiñ ci jukki ci jëmmay yoyu moy ku ñuy wax tafsir Maba Diahou Diahou Dieye moy yaayam Maba Diahou nak histoiream umput képp koy éwo ci Sénégal bi Ibrahima Diao kon mom jaloorem li nga xamé moko lekkalé ak réewi Gambia ak Maba Diahou mom juddom ci walu askan ak familem fofu lañ bëgg nga ñëk ñoo duggal bo paré nga indil ñu tamit li ko lekkalé ak réewi Gambia ak njabot gi nga xamné amna leen fa be suñ joonu tay suñ fa joggé ci ñaarale xaj bi bëgg nañu tamit laalale lo xamné tamit njambat la tawat la ci askan wi moy di dimbalé wonté mbiri solidarité ci suñ biir lo tam bëgg nañ ñu waxtané ko bala programme bi di jeex légui Ibrahima Diao ma dalal la nga nuyu askan nga xamné ñu la sétan ba paré ma indil la wala nga gënal nuyo bi nga dugg ci lacc jërëjëf aji ñu ngi sante yalla di contane ci dajé waat gi nga xamantene mom lañu yalla def ñu dajé di jël nuyo bi rek di ko tek ci nuyo bi nga ñëk def wax di gane yalla dañ day wax né nit bo leen bokké and yoon té ku ci nekk ñu dé la bo leen ollu wanté ka ñëk wax yobante bi bu la doye rek yobante bi warna mat waaw kon ci nonu lañu def rek jaar ci lolu di contane di nuyu ñep comme ni ngi ko nuyo di ndokale nit ñi ndax geñ nañ fay tok di ndokale ci at bu es bi di ñaan yalla at bi bu namé ñaaw yalla dax dewen di ñaan yalla li nga xamantene moy wéri gamu gi nga xamantene mom lañu deggmal si moy ki nga xamantene moy suñ sanga de suñ yaakar ñun ñepp ñuy ñaan yalla yalla nañ ko motali ak ñi nga xamantene ñu ngi ci yoon ak ñi ko magal ak yépp yalla nak mom jambité yalla mo ñu binda indi ñu fi té amna lo xamantene ci adina fi lañ ko fekka té muy mbir mo xamantene wax digane yalla gënalut ken bu amé rek xel dina daw bu ko défé dinañ naxarlu tislu muy suñ jarbat di suñ dom bi nga xamantene mo fi joggé di jarbati sirif jamé mi nga xamantene mom lañ nekkal ci interface Gambia mu wañé ku joggé fi ñu ko jalé sirif jalé ko ñom Amili Bey jalé ko njabot gi yépp di len massaw di ñaan yalla mi nga xamantene moko jëlé ci ñom yalla ko yalla yobbu ci aljana yi gëna kowé yalla bolé ko ci njabot ti yonté yalla Ibrahima yi nga xamantene ñom la mo yar ci aljana di ñaan yalla rek yalla app souri diko jalle mbokk yek am di jama yeb aji indi nga nak tay waxtan bu ama am solo muy tomba bu am solo muy tafsir Maba Diahou tafsir Maba Diahou Maba Diahou ba mom ñu ne ñu ngey wax papam Ndiogou Penda lañu wax papam ba Ndiogou Penda ba lañu wax papam mom tafsir Maba mu ngi juddu in 1809 mom ta ki nga xamantene moy Ndiogou Penda bayam dafa amone soxna ju ñu wax wulimata xuma
mom la doon dencia moy jabaram ju ñeeka musseb mom ab dir munu ci am dom mu dem be nam baay soxna soso ne ndege munta am dom ndax bu goon namon na pour am lo xamantene moko doona elek ndax ndon rek o raji te kilifa yi dañ daan def len buñ bu len oré ni ñu ngay dem be mak wala yalla deñka len xam xam dinañ bëgg am doom ju goor wala ku jigen ku bax ku len mëna ootu ci ñom liñ doon taxaw mu doono nak namé fi goor gi mu jël benen soxna muy jaxu jey momu moko jural ma ba jaxu koku mo jur ma ba jaxu ah goor gi koku mo jur ma ba jaxu mo jur kumba dag ba mo jur penda kamara ba ñi ñep jaxu jey mo len jur a ci etin ten dañ wax ne ki nga xamantene moyo lima taxuma momit amna dom dom juñ don oyé abdoulay wulima taxuma ba kon gis nga njaboti bayen dafa melni a njabot gu yatou la ki nga xamantene moy gor gi jëlon na jabarit a kenen ku ñu oyé a ngetu ngelen ba koku bam jele koku mu am ca mamour ndereba waaw mamour ndereba mo judd in 1824 mu am amadou ngetouba am ci awa ngetouba ñoñu ay cheikh lañ won goor gi jelat benen soxna am ku ñoo am soxna suñu jël ñu nan ko ndaté ci ndaté momu am ci ousmane ndaté ba mi nga xamantene mo déssone som kérok ak maba muy domi baye maba mom som la dess kérok ci on the 18th of July 1867 maba amone na ay jabar ñu xawona takku mom ci bopam ñi nga tudde ne njagoti jaboti njogu penda lañ ndax njaboti maba lañ ay soxnay maba lañ ah maba amone na genen soxna gu ñoo oyé mati ndjay mati mu am fofu koku mo jur sayer mati muy sayer mati ba wala ci bañul ñu bari nan seyd mati ba mu am amit ndjayr ba mu am benen soxna sum amone mom maba ñu nan ko yassine koura cissé yassine koura cissé momu mo jur male yassine ba mu am ñetteli soxnam ñu nan ko maram nar koku mo jur ibra maram nar ba mo jurit jaxu ba mu amone benen soxna kuñ doon oyé antassali momu ci mom la am ki nga xamantene moy ibra anta tayit ibra anta momu nga xamantene mom la maba am fofu nonu ah maba yit amon na ay ndik jamano joju islam nang won nako adana nang won nako muy tara te buñ tudul yenen soxna dafa melni amna ñeneen ñu bay waaw ndax dafa rafetone jamano joju ndax ni society deme won ak ni melone ndax jamono jam lañu wax ni ding daan jël jam gorel ko def ko soxna deko ko amon na nak ñeneen ñum deko won bokon na ci muy jagen jaxu kulu gegen saj mu am jaxu kulu jogen am kenen ku ñu oyé fa dado mu am ci koku dom mu tuddé ko kenn ci soxnam yi muy maram nar bami mo waxon maba liko indi banjul yang don lacte lan moko indi gambia waaw maba bayam dafa togon deke buño oyé ripa jamono joju muy badibu ndax bo xolé saloum gambia demone na ci be ci bir saloum ñoro gi nga deg ni bokon na ci tayit bokon na ci muy badibu ci bopam bayam dafa togon amon fa dara gu yaatu bi nga xamantene bayam dem na be ab jamono mu genn adina maba warona dem nak outou bayji ndax bayji lolou mo nekkon namelam te xam nga legeleg di nga dem deka nek serigne wala nek kilifa nga egga ci deka ba andak say talibé nguur dafa bour dafa fiir bour ba muy jamono joju man sabadibu tit nak ci maba lim ñew ak ay gangoram ndax bari won na talibé yu bari ñuko topa ci nonu mu tit indi nak digante bu ñagas digantem ak maba ci lolu nak la xex bu mak joge digante maba ak ki nga xamantene moy man sa badibo li xew in 1850
ki nga xamantene moy Alhaji Cheikh Omar Foutiyo Torodoba dafa dajé won ak Maba ñu am waxtaan wu mag bo xamantene ñom ñaar am nañ ko ñu tassé won ci dëkk bu ñoo oyé Kabakoto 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 mu nga ca Gambia ñu né fa la Maba tassé ak ki nga xamantene moy ki nga xamantene moy Cheikh Omar mu jox ko fa wir de tidiane wala bok besalal ko ba pare yit ñax ko ci li nga xamantene moy taxaw pour taxawal jihad ñep xam nañ ne Cheikh Omar Foutiyo mom mu nga dess Banjangara Banjangara waaw mom fa la dess ñu bari ken ñu ngey wax ne Cheikh Omar ken mënut la won ne fi moy bamelam fi lañ ko denca ken gisut raw dom waaw ken gisut raw dom muy harbah go xamantene hiñ la lool la ko yalla defal waaw wante mom yalla meyon nako xam xam mu am lo xamantene defon nako ci Maba Maba nak do non jambar go xamantene jambari faxati dala ku mandi won ci alquran la ku bari won xam xam la goor la go xamantene lu bossa musa teggu rek dolem dina ko jox ndax Maba tubal nañu bari ñu bari bur yu bari laxu nañ ci ganawam te yakarna ne ñew ci lolu ci kanam muy digantem ak ki nga xamantene moy la jor la tir ngone Maba bi nga xamantene mo man sabadi bu joté nañ man sabadi bu li xew dafa olbateku yoni domam ak ay gangoro ñu dem pour dal ci kaw Maba bañ démé pour dal ci kaw Maba bétako Maba ak ay nitam jog dal ci sen kaw sa lañ réyé domi man sabadi gu bobu réy nak ñu bari ñu andalon lolu mo ñëk indi fitna gi nga xamantene mo amon ci Gambia muy digënté ciéddo yi ak julidi digënté ciéddo yi julidi ciabadibo heex gogu nonu amone ci digeenti julidi ak ñi nga xamantene ñoo ciéddo yi nekkon ci Gambia heex gogu nak dafa ulbateku daw ulbateku law nak dem be ci place yu bare ci Gambia te Maba lim daan def bu deme ba dal ci deka reey bourba japp xalé yi ak jigen ñi tuubal leen daf daan ulbateku jël kaadi tek ko fa ko xamantene kenn la ci ñim jangal tek ko fa nga nek fa kadi difa jangale islam te difa att ci yoon li Maba sampa ko fa ca badibu xex bobu nonu nga xamantene mo amon ci digante man sa badibu ak Maba comme lima doon wax mom dafa dem bi jeexal li nga li angale di oyé di ul aristocratic system bi amon ca badibu ndax ñep xamnañ ne ker bour bu nek dafa am no xamne non lañu topante ndax Maba heex bam heex mang la wax ni rey na domi man sabadi bu nga xamne mo waro nek bour ul bateku rey man sabadi bu ci bopam man sabadi bu bobu japp lo tour bi da japp ma tour yi man sabadi bu dañ man rek ne man sabadi bu wa yakarna waro na japp tour bi ndax bes ma ngi nango ci Alhaji Mansour Ndiaye mu ngi netali wat lu melni mom Alhaji Mansour yalla ko fi yalla bay mu ngi netali history bi ci bir waxam mu ma nan man sabadi bu bobu nonu nga xamantene mo te koku nga xamne al khawmi musna ko gis mune koku dafa lu won wante bu dan wax dafa jël tafiyé diko wiccax lu muy tax rek ki nga xamantene moy bokane ga mun na la ko firel xawma nak ndax man sa badi bobu la ma ba tassel ndax benen man sa badi bu la wante nangona ci Alhaji Mansour Ndiaye muy wax ne man sa badi bobu dafa lu won wante nak yalla mayon nako lo xamantene bu jëlé opu kayam bi diko wiccax rek ki nga xamantene bokane gam dina la wax ki lan la mo wax waaw ci biir xeex bobu nonu xeex bi dafa law dembe ñoomi jalla bi lu ñoomi amna bur bu fa nekkon kuñ doon oyé Demba Sonko Sonko yi ñoomit ay aristocrate lañ ay ñu amone doole lañ ca wali ñoomi muy wala dex in 1862 sa lañ daanu ca ko berending tal berending Maba ak gayam yi reey leen sa lañ reeyé ki nga xamantene moy Demba Sonko doonon buri berending bi wa muy mu nekkon ñoomi do non buri ñoomi bi xex bi nak dafa law joge badi bu dem ñoomi ñu dem nak mu law be dem be bori 40 ba wacca nak dem be tenda ba ñu bare lu war tolu ci juroom ben temeri nit daw laxu jit tenda ba aji
ndaba ak karantaba lu mu ngi ci soufi gambia waaw ci tundi kiyang kiyang waaw mu ngi ci tundi kiyang sané yi ñom ñofa dé tok di fa falu bour bo démé tay ji jénière ñi sante sané ñofa tok té ci wéri tendaba la néka muy dëkk ciosan bu yaga yaga lu wara dem ci ay olof ay sosé ay poul ay sérère ñi ñepp daw yobbu seeni dubas ak seeni bagage daw dem tok nak ci komboga lolu mo indi nak li nga xamantene moy sérékunda tombé mam sayer diop mi nga xamantene tene aram job mo nekkon jigenam tombe muy sante fofu lolu tax sere ko nda yaata la bëgg ñew nonu jaawo mbokay ibrahima jaawo ngi nonu deg ngeen indi na len juddu manam askan ni maba jaxu indi na len tamit maba jaxu ni nga xamne nonu la defon amon ci njambar ak ci xam xam ci wali diine fum dem jël nguur ga samp fa nit ko xame mom moko fa togal nonu la demé di xoos di ñew ba dugg ci bir sere ko nda sere ko nda gogu awal na ci turu ba ñu ne sere job la ko tudde latir kunda ñu ne ci mi nga joge ci yaay la jor la jor waaw latir so yoy yeb bëgg nga leral ci suñ jamono yi parce que bari dañ tok di dégg tur yoy way xamu ñum ñëwé xam nga mam sayer mom sax mom jigeenam buñ doon oyé aram motax bañul bari ñu bari ñu ngi leena oyé adam adam waaw aram la aram aram la mom ci njabotti la jor la joge mom mam sayer job boko xol li xew comme li nga wax latir kunda lolou moko indi ndax ñoben gogu nonu ñom ñu ga joggé kadior fa lañ joggé ba nga xamantene ba nga xamantene latior daanu nañ ci koom dina ñew ci digënté latior ak maba lu gëna yaatu ci 40 touti ci biir waxtaan wi salam mam sayer fa xa ñew duga gambia tok fa sancé nak sere kunda gogu bim sampé sere kunda mu ñew fa nek fa ak ben jigenam ñuy ko oyé aram job ñu jël sere kunda gi yaatu dem nak be ñu ici latir kunda tudé ko nak ngone latir mo ngon julé dan arab mo ñaan setum ndumbé ndumbé mu ngi nonu fa sin jaar gis nga ko way ñu li bari boko baye hel aji ci mag ñi lañ joggé ci fofu nonu la joggé mu ngi nonu arab mom la ñew santa moñ mom lañ wa arab mo ndjay amuna moñé santa nga yalla wa xam nga comme boko baye hel lu bare bare ci suñu wali ade ci suñu mag ñi lañ ci suñu mag yi lañ joggé té bo baye hel passine nga déglu li nga xamantene moy tagu mbar ak yu mel nonu aji kaddu yi ci nek ak li nga xamanteni mom lañ ci fokk na war nañu def nak e whole episode bobu lañ ko wara amal special programme veri tagu mbaro ngul yoyu waye tay ñu continue ci la jor wa maba maba nak mang la doon wonne bim duggé mu dal ci ko ñu bare bare ndax maba mom lim doon gis rek moy ku nek ci do rek war na la tubal def la julit mang la wax ni in 1850 bam tassé ak ki nga xamanteni moy cheikh omar nagona ci lamagne kilifa yi ñu né cheikh omar won na maba ne ko jambar nga teyit yow islam rek mo la taxa taxaw wonte mang la ñaan leena ñi nga xamantene ñoy ceddo gi nek seen muy serere nek seen dama la ñaan yow ba na nga bay seen ndax mom ki nga xamantene moy cheikh omar mu ne wa seen teral nañ ko terangal nañ ko duñ julit nam wonte nangul nañ ko li nga xamantene moy kilife ak mom lan la doon machallah legi dañ de wax ne fa la ba seen joge muy ba bayel sin wa bayel sin wa mag ñi ne cheikh omar mo ne maba bayel ba bayel sin ñu jëlé fa nak baat yi nga xamantene mom lañu ñëk jangalé ci dara wala bok mom lañu ñëk jangal mu ne ba sin kon bu fekké ne lolu moy li am ñu ne maba waxon nañ ko ne na bay sin wante comme lima la wax maba mom dal fu mu déggon ne ci dong fa bu gëna fa duga maba tombé won nak ben colonial governor in batos in those days ñu ko don oyé DAC mom governor bobu nonu nekkon banjul koku yaakar naane bi maba joggé di daanu ci dëkk yi ci dëkk yu bare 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 yu neena ci maba yu ne ko letter won ko ne na jël xex bi téral ko ndax mbir la lo xamantene dafa indi fitna nit ñangé daw di laxu té mom gënalu ko ñu ne maba nak tontu ko yu ne ko letter ne ko man dal fepp fo xamantene gis na fa té nit nek fa té duñ ay julit fasna ene duga fa tal fa ludut ñu wax baati asadu la la ilaha illallah asadu na muhammadar rasulullah duma tek suma jasi muk jixar rek lay def machallah wa mu melni lolu mo indi maba bir banjul ci wali njabotam muy kiñ ci gëna ragné ci wali dom tem am strong connection bu maga mak ak banjul wala gambi yeb muy ki nga xamantene moy sayer mati sayer mati ba li xew maba dafa nekkon ko xamantene ku jambar la
té lu ñeneen ñi bañ mom dina ko nangu ci njambaram té buñ ko né mabba bul def li mom dina fexé def ko ndax amon na fit amon na doolé té yalla amna lu ko mayon ñu ngi wax né ba nga xamantene ki nga xamantene moy ladjor bam dawé ba gaday dem laxu ci gënaaw mabba dañ ko wax né ko dañ wax mabba né ko ki ku ko fat ku nekk di nga joté ak français gi di nga joté ak tuba bi français gi mom ladjor dañ ko dañ waw ladjor ku ko fat di nga joté ak tuba bi français gi mabba nak né mom dina jël ladjor fat ko tuba ladjor jël ko fat ko lolu nak indi problème bu mak diganté mabba ak tuba bi lolu mo waralon mabba jël domam joju nonu muy ser mati jël ko yobou ko denkané ko ci anglais gi bay ko fa lolu indi ser mati bir banjo pour mëna jank wonté tuba bi mëna jank wonté tuba bi bu gëna fa duggal ben laaj xam nga mabba bu ñëkkon mo ci dogi rek ñodon joté waw manam fo xamé diiné islam saxufa fa digal dem xex ak ñom ci digënté xex bobu sa moko bolé mam alhadji abdoullah niass digal ko mam mor anta sali nga xamé moy wajuri seigne touba khadim rasoul ñoñu dimbalé ko ñu islam rek mo lañ ñoron and ak mom ci ay barab yu bari dem xex fa ok lima xamuton moy lan mo ci bolé nga mujjé gi xam nga tamit colonialist yi dugass nañ waaw muy xex ak tiedo gi di xex ak colonialist yi touba bi so li indi xexam ak touba bi moy ladjor latir nda ladjor li hew ladjor dafa nekkon ku degeeron bopa mom cedolon buri cedola nekkon ku am fit mom ladjor dafa tasse tubab ya ci ngol on the 29th of december 1863 ba ladjor tasse tubab france gi mu duma len fa mu olbate koti on the 12th of january 1864 mu tasse ñom ci loro bam tasse ñom ci loro tubab bi xamne ladjor dina len daan ñu olbateku dem sakku jindimbal tubab gi doli len tu france gi doli len lu ñoo oyé reinforcement doli len ay nit doli len ay nganaay ñu olbateku pour xex ak ki nga xamantene moy ladjor ci fofu ñu ngi wax ne babukar pend yeri faal mom mi nga xamantene wa pir la yaakarna faalen gi fa la gaay ñu bari joggé mu dajale nak kilifa diine yu bari kilifa diine yi nga tuddani ñu jëm jël ci ñom ay talibé demon nañ ñu ngi naan demon nañ Kaolack dem ci Mam Abdoulaye jël fa ay talibé dem nañ demon nañ Kokki jël fofu ay talibé demon nañ Touba dem nañ to dajale ay nit ñu and ak ladjor xex ak tubab gi légui tubab gi bañ xexé ak ladjor xex gi metti tanga torop ñu ngi wax né li xew moy ladjor dafa daan tubab gi ci xare gogu nonu mu am ñu bare ño xamantene ladjor reyna len kéro té olof dañ défaral di wax ni ñu né rey tubab yomba na way jaal gi moy metti waaw ndax tubab ko ci xassa gañ du ñopalé ko mu aji té lima wax ni ñi ci réew mi war nañu xam lima wax dañ lolu ñom seen benam picce sax mu ko ébalé para nga xol picce momu dinañ sété picce momu lutax mu lolu am mu ngi nonu mbok ya ñu ci programmé banjul demb ba légui dégg ngeen Ibrahima Diawo fim dugg ci mbiri tafsir maba Diawo bala ñoo jékalé ci maba bu gon na laal wax dugg laal nga laal jom waaw la jor ngone latir job mom damel la té ñu jang ci histoire fanwer damel yi ak ñetté yépp fal lañ sante nga damel amari ngone sabel jeri jor ndel fa mo nga ties damel sambalaw be fal mo nga tiwawon ak yenen ni damel ñoo ñepp ci falen la jor mo luko indil mu nekk damel sante job waaw la jor yaayam la tir ngone mo sante fal yaayam mo bok ci neegi geej liñ day wax neegi geej xam nga bar geej waaw da nga am bar geej ñom ñoy ño daan fallu jamono joju ci kadior li xew moy ba mami ladjor sayé yaay ladjor dess donon mak muy ngone latir mu wara don bour jamono gogo xam nga ne ci fuladu da nga deg ñu ne almami jollof nga deg ñu ne bourba salum ñu ne bour si naka lañ ko oyé nga dégg ci yena barab ñi naan man sa xam nga yi way damel ak barak bo walo ñu né barak waaw ci dam ci kayor nak ñom damel lañu wax moy bour bi li xew la jor ba nga xamantene yaayam la tir ngone mom lañ tabane mom moy wara doon bour jamono bobu dem ba war sal muy doon borom xam xam bu maga mag go xamne mu ngi won kadior mu ne len ngeen ne kolé nafar ngone la tir ñu ne waaw mu ne deug la
moy mak tay ci kër gi ñu jël ko tabako def ko damel wante bu ñëwé né ana damel gi ñu né letujina ñu war tok diko xaar wala nangam mu né dina ñaaw kon nañ sét kenn ci askanam ko xamanteni nañ ko ko mëna def lolu nak indi won problème bu maga mak digënté la dior ak it wa kirni jaayam be lolu indi xaré bu mak la dior ñu ngi wax ni bañ ko fal amul sax fan fukki at ak juroom amul 15 years ñu ngi naan jamono bobu mom la dior xasaay won na dem koki dem kër ma koki job mom mo ñooñu ño bok ci wali papam fa la wali papam jogi mom waaw sa xewr fadma mo tuubal lol ma sa koki job sa ma koki mo tuubal sa xewr fa geej la won waaw mo jur juromi lingeri lingeri ñom aïssata wa ñom ko dok samba ma xore jak jor ngo ñooñu am mom lañ da wax jor mu neex mi ndax mom dafa jël sister sam yeb maye len ku ci nekk mu jël jox la kër bour wala kër kilifa bam dess mom bañ ko laaje mom jor ñu ne ko jor yow kan nga bëgg mo ne kama bëggoon taana la ngeen ko kon duma delu kër betay kenn xamul kim bëgg kenn xamul kam bëggoon amna kuñ ci meewal barak kulli mbaba waaw amna ñoom juroom ñi ñep ku ci nekk amna fuñ la maye bam dess jor rek mom mo ci seyuton kon aji machallah yow yaakaarna dina ñew lessons yow kay yow ya ñu wara jangal mbokay Ibrahima Diaw ngo xamna bu gëna la ngeen deglu ko ak xel bu baaxa baax xam xam bu reey la yabli fi ñu ngi dem break suñu jogé ci break bi ñu del ci wal mu continuer ci tafsir mabak bir banjul ak njabotam gi dañ ñu dugg ci benen ñaarel xaji programme bismillah Are you worried about sending or receiving money worldwide? Satisfied with your current money transfer service provider? Or just need a safe, secure, and fast money transfer service? Yaye Instant Services is here for you. We send money to the Gambia, Senegal, Nigeria, Sierra Leone, Ghana, and many more countries worldwide. Contact us today 020-8221-4538 or 079-309-57076 or online www.yaye.co.uk. Like or follow us on Facebook and Twitter. With Yaye Instant Services, you are guaranteed better rates, fast delivery, and the very best service experience. Yaye Instant Services Limited. Reliable, affordable, and instant. London man la jele madi dama ñew interface gambia us eve inshallah and ak jalof arts and ak crew bi ñep de fofu di touch Nalewo, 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 jalabi malo manjinde imaje, kanu legelema. Ata malano, maribillahi wallahi, aduntan nalako kano, doku walom wati so, sila kan kampare ke butela, mandi mowi saraw sandi mankani nyom, Interface Gambia. New Year's Eve, Ghana, London, here I come for the first time. Watch out, I can't afford to walk on. Link up. Jollof. Saddam Dafasir, this is the chair bu sew. Mane kula yengal wako, sula nekhe jay la rew. Interface Gambia, London, UK, 31st December. Jollof Arts. By Babu. Kayi amal na len xibar bu am solo Interface Gambia TV ñoy magal sen ben at narko magal nak ak
ay artiste ak joxe ay award xew xew gi ñu di leen ko andil ci New Year's Eve ci Empire Suites number 300/310 Ilford Highway London UK guddigi nak dinañ ci and ak ay ndanan yu mag ñu melni Jalima di Kanote Bay Babu ak Mandy Mori Chief Guest bi di Anti Savage te ñi ñaar Dambel Musso mo leen di dalal. I am going to be your host for the evening, Nina Dambel Musso. Come join us, celebrate Gambian music, Gambian achievement, and of course, Interface Gambia's first anniversary. Tickets are £25 rek lañ leen laaj. Gaaw leen gaaw ndax tickets yi dañ ko amalé. Bu leen fatané tickets yi duñ ko jaay ci bunte yi. Ku bëgg ticket o leen ñu gaaw. Programme bi dina door 7:30. Rare gi nak ñu di ko servir 8:45 te magal bi ci bopam dina door ci 11 PM. Interface Gambia TV Award pour sétane kat yi la. Yeen lañ ko jaglél. Gaaw leen gaaw ngeen hôtel ñi nga xamné ño leen saf. Té lolu pour def ko yomba na. Li ngeen di def moy dem ci internet bi ci www.interfacegambiatv.com mba anniversary@interfacegambia.com mun ngeena oté tam ci téléphone ci 0208 471 9571 wala 0753 810 3379. Bu len faté programme bi nak ñi ko dolel di ma xol la sa ñaaf kom kuy fere ñaam bi ah suma ceebu sew bi maa ni ma sekk sekk lu ayëf lay sol teg si kese kese suma ceebu sew bi moo ma ne ma tam bi suma xol la sa ñaaf kom kuy fere ñaam bi léeg-léeg mu waaxu léeg-léeg mu daagu xale bi lee mun a wax du sol ba nga ne dafa yaaxu gis ku ne gi sànku may lox ni kul jam dégu kanam gi ne benn la xool ko ni ku ne jag sa seetu lu mébét am ko lu dut lu baax xale bi le namu ko ker sa gi bari na lool kenn ko jàlla bu jëw ko ceeb ra kon wax ko salam kul ma du yëngal ba ndam maag moom ca koo ca kanam moo tax ba jox ko ginnam ñaan yàlla yow ka fanam neexa yor ni portable am si tura ni fati sambul deran dama dox ba jàmbu royikaay nga manam sambul yaay ki mën na damu jot ma bul dem nag sonel ma. Every day, thousands of people working here need to send money to family and friends living overseas. In this video, I am going to show you one of the easiest ways of sending money using Approved Services online service. Registering is as easy as visiting Approved Services website. Once you register, use your username and password each time you send money by using three easy steps. Step 1. Choose country, amount and receive option. Step 2, select your recipient. If you have sent money to someone in the past using our system, you'll be able to select from a drop-down menu. If not, register their details. Step 3, final step is to make payment for the transaction, either directly through your bank account or using debit or credit card. Simple, easy, straightforward. Approved Services Limited is the easiest way to send money to family and friends living overseas. Sign up today at approvedservices.co.uk. Malva Approved Services. Welcome back mbokay ganaw birek bo wolen nga xamne munta ñak ndax mo indi coopérer ci kër gi bala ñu continuer ci waxtaan rek amna ay jaami yalla yo xamne faaw ñu gërem leen bokk na ci CC Beauty joxe nañ ci ay mbir yu rafet machallah ak ndaw suñu wax ci lel Dubois koku man dafa yaaga nek Fancy Interface machallah Faris la nak motax mo suñu xarit la Ndeysane Faris la Faris la machallah xawma luy Faris way amna ne giir gu reey la ak ñu wax Mighty Hair Jao ñom tamit ak ñepp ñoo xamne jappal nañ ci liggéey bi ndeysane yépp ñu ngi leen di gërëm xamna suñu démé bay tejj ñëw lolu ba légui Jao ñu ngi ci waxtaané tafsir Maba digantem ak Gambia ak liggéey bimu liggéey ci Islam ak liggéey bimu liggéey ci jamonoom légui wax nañ né jambar joy di la jor ngone amon encounter ak Boursine deugala la jor ngone ñu bari xamuñ na Maba Diakhou moko tuubal def ko julit ganna bimu ko tuubalé dem na Sine dem rey bour ba nangu jigenam jigenam wa bam nango jigenam nak histoire wax la né Maba jox nako brodam moy monsieur mom mom deugala nga lañ bëgg nga duggal ñu ci histoire wa ah li xew xam nga mang lay wax sang xane ma la jor lim def yeb bañ ba tubaab gi daanel daano ci kaw la jor ñu nangu nguur gi ci loxom mbir mi
mbir mi don lu taxasuf la dior nak fa xadem lu ñoo oyé exile fa la dior ñi ka dem moy mu dem sine dem ci bour sine pour mu fat ko bour sine ne ko duma la fat mu dem saloum pour bour saloum fat ko ñu ne ko duma la fat ñu ne ndax ku fat la dior rek di nga joté ak tubab gi sala ul batte ko dem ñoro fekk fa mabba xam nga mang la nan ñoro bokon na ci saloum ci gambie la bokon ndax da nga gis motax badibou bokon tam ci bir saloum té mabba dafa nekkon ci digënté yi fa la mabba nekkon ndax jamono joju dem be ñewlanté bi jamono gogu nonu tubab gi demaketuñ sénégambie dat moj be nga xamantene amuton fi la wa sénégal em waaw légui bi mabba bi la dior démé fekki mabba félé fekki ko ñoro mune mu dem pour laxu ci gënaawam mabba né du nangu pour la dior laxu ci gënaawam du ko fat mu nga andone mom mang la don wax sanxani né la dior ku éwula won té amna lo xamantene nit soko bugge rek fo jaar nga am lo xamantene mom nga def ba la dior demé né dafa laxu ci gënaaw ki ñu ba la mabba bañ mabba né ko lén ben condition la jox moy fo jaar nga tuub tuub ñu ci diiné légui la dior né mom du tuub mom kuko dimbalé la bugga mu dem tok ba jëlat doolé bu ko défé dal ci ko tubab gi légui dem ba war sala fekk mu ngi and ak mabba advice la won damel la won mu né ko tuubal nangul ab dir gu gatt giñ fé tok and ak mabba mu dimbalé ñu beñ jogat amat doolé dalat ci ko tubab gi nga délu ci sa cédo ya mu né ko li boko nango lolu la ko demba war wax né ko nango ñu dem buñ démé be amat doolé nga déllu wat ci sa cédo ya gi dula wañil dara légui nak si nonu la ki nango si nonu la mabba nango si nonu la dior nango mabba tubal ko mako mabba tubalé mu tok fa nak wonté la dior xéx yu bare mom la dior mu nga juddu in 1842 in 1859 mom la dior mang la don wax sanxane xéxna ak ay nijaayam moy ko xamanteni ñu ko don oyé makodu beri muy jaraf la won mom la dior joté na ak tubab gi ñu joté ci majojo in 1861 ci 1861 mang la wonné la dior si lañ wax né si lañ ko solon bu bi goor kon boko xolé ci digënté bi la dior warto na am 15 years 1842 be 61 mom la dior in 1861 January ñu né sala xex ak tubab bi france gi xex bu metti mom la dior ci wetti koki sa fofu lañ ko joxé nak touri damel ga sa lañ ko tabé def ko damel on the 29 december 1863 mu tassé tubab ye ci ngol dan len fa 1864 mom la dior ci loro ñu daanu ci kowam dumako on the 30th of November 1865 mu dajek tubab ye ci parte badian xarifa ñom xari gu metti jamono gogu mu nga fekkon ben tubab yi français gu ñoo oyé pinette leopard mom la fa fekkon on the 18th of July mu and ak mabba ñu dem som aji fofu la mabba daano nak ci sombo ndaysan xare ba mu demé wa aji li xew xam nga la dior dafa nekkon ku degeeron bopa bam demé tok nek ci weti mabba dafa baye ben goudi mu olbaté ko daanu ci kaw sin bam daanu ci kaw sin laka dekk ba bam laké dekk ba japp ñeena ci jigen ñi wax nañ ne bour sin bokon na ci jigenam go xamantene japp na ko indil ko mabba def ko jam li naxari bour sin yone gawar baye be takusan yone ñu ne fekk nañ mabba ngi tok di jangal talibé ak ay gawaram ñeppan ko wor ba bour sin yone degana ñu ne ki dafa ek ci fasam daw be fekk mabba fim nekk sereer gi ñomit dañ yag mun seen mbir ci kan la ci won bursin kuma bursur kuma do fen la waaw mami nene lulan kan waaw xam nga bes na mang ko explainal bursin kuma do fen bam yone ñu ne ndaw bim yone dafa sex piris dem be egg ci mabba fekkal len fa purchu len degana gaay mabba yi jog ne dañu dal ci ko mabba ne len deglu len ko
ndax ki ndaw la dañ ko ebal mom xébaté wul kako yoni mo xébaté ndax moko ebal wax ko lam ko santa ko lim def kon nañ deglu limo wax mu wax netalem bu boba liñ ko def nga def ko ko wala ka nga xamantene moko yoni lañ ko def mu ne len bu fekente boursine bu fekente ne ñemé ngène li ngeena def da ngeen ko doylo tem len fess ñew len ngeen tassé mom besangam ngeen fekk ko ci som li mo indi xare som bi on the 18th of July 1867 mu nekkon na xare bu tanga aji te mang la wax sang xane liñ de wax ne ñu ne waxi mag dafa gude way du fanan ala bu gëna nga wax mom mbokk telespectateur ene geographical location of land som bu marab bo waaw som mu ngi bokk ci sin mu ngi soy gene boy gene sin tay ji bu fekke ne yaangi dem ñu xam nga gene kaulax nga passer fatik bori fatik ganaw fatik digante fatik ak jahaw fofu nono la si fofu la som neka fa la mabadano waaw fofu nono la fofu la mabadano li xew ñu né kérok bes bobu nonu séréer gi dañ amone xam ya gëna ñu am xam nit ku ñuul tialtigeyi kérok mabba ndax mabba jambar gi mu am ak doole gi mu am tém andon nak lat jor xare gi tanga ñu né boursine dafa duga ci xamba yi jigéni sin ñu bare ci niñ ko waxé ñu nañu olbati ku yumba di daanu ci ko gawari mabba gi di len mata dilen feta ñi obatiku lu ñoo oyé julakaata xam nga xam nga julakaata moy wa xam nga julakaata moy la matta nonu bay fa boñi dafa melni yomba ñu né ñu ñaan yalla gi taw gu metti ndax jamono gogu liñ daan xexé moy gunpowder wa poudre lañ daan xexé moy fetel mu xadom yi lu lañ ñu né fetel mu xadom yi mabba yi nak toy go xamantene xam nga te bu toyé du spark lolu bokana ci li nga xamantene mo teunk doole mabba te mabba bu daan xare lum xare bi tanga ci bir xare bi bu waxtu julli jotté dafa taxaw pour julli machallah ñi ne takusan la ko fekka ñi ne tisbar la ak bum ci mundi doon fañ reey mabba ñu ko fekk mu ga kabar taxaw di julli fa lañ ko reey batam li sa som fa la mabba seyé muy on the 18th of July 1867 wax nañ ne xare bam tangé la jor mu suta daw xare way bam xolé mbir mi bepp ur ko ne mabba danuna mom la jor sala ñanti la pass delu in 1868 la jor delu wat xexa tuba bi ñu falat ko mu nek damel delu kayor Allahu akbar Ibrahima Diaw xam bi reyna ma sha Allah yalla na la yalla def mak fofu lay profito rek Diaw di laye bir suñu mom mbokki Sénégambien ni nga xamé ay julit lañ ndik jamono bi nga xamé Islam ngi jar deret mak ñoo ñoko jëndé won sen deret degal jamono bi mo jar njabol mak ñoo taylé won sen njabol pour gis né Islam taxaw na mak ñoo li nga xamé mo fi nek tay ñi ko jëfëndiko as touti walu gum yalla ak xam diin ñom ñoko fi jëmbal be tay biñ tollu fi légui nak dama gis jamono dox la ba nga xamé am suñu doomi rew ñu dem ci yenen xéet wala yenen ngir dem ñu né jang nañ xam xamo yaay ba ñëwé songuñ kèn galaw mak ñoo ñu lay song ak ñoñu li nga xamné mom lañ fi indi du nonu ay ci ay bida lañ nekk billahi wallahi tallahi fañ dem lañ fa jëlé lañ fekk ci fi moko genn genn deggal te mak ñoñu li nga xamné mom lañ fi sampa nga waxna la lay mamour ante sali moy mo jour cheikhul khadim te ci jamono lañ nekk ni ñu ngi magal domam ji wax deggal nek yalla ko baga bako tuba bi yobbo ci wër wiñ nekk ni tamit di wër safar fukki fan ya juroom ñaar ci la abul abbas maulana ahmad tidiane la joxol ma xam xam bu reebe bu ñuy wax kadmiya nga xamne you know waxtan mi dox la jamono non ndeysaan wax deg ma sha Allah legi tafsir maba am ma dom jo xamne mo ngi tudde set mati wa denc sa hotel wa legi naka la histoire bobu waw so mom sayed mati mom dafa ñew tok banjul banjul yakarna bayen gi ple nañ fa rule bu maga mag te ñom ñu bari lolu mo len indi banjul yakarna ci walli suñ iliman yi aji ñom amnañ ci ay njabot wax digane yalla ndax wax nañ ne imam mak makod omar joge ñu ne imam gor mak mari ndjay tok imam pompe gay tok seyd mati ñu ne waka juka nga am waka fatu ñi ñep don nañ ay iliman te ñepp ci njabot njaboti mabaleñ kon mu or mu lolo la won ne bayen yaga nañu taxaw ci islam
commencé ko ci sen mam muy bayyi mabba li nga xamantene mom la def ci badibou njaboti mabba liñ def ci nga xamantene moy tundi senegal bi yeb ak njaboti seyd mati liñ def ci banjul ci wali imam geeg yoyu mom comme li nga wax legi mom seyd mati mu ga dess son win fa lañ ko dëncia diko ñaanal yalla yokal leer ci mom te at bu jot gaay dañ ko defal ziaré bu mak te nit ku nekk ya sang xani ya nge wax lu ama am solo gis nga aji nit ki boy dem te fi nga dem xamuloko bax na nga gestu nga set fi nga joge te dafa ama am solo pour ñuy bay xel li nga xamantene moy suñ wali ada ak suñ wali ciosan rawati na li nga xamantene moy suñ demba motax ñu indi programme bi tudé ko banjul demba na aji garab go gis mu taxawati rek pour garab gi meñña na la urne dafa am reen te reen gi moy ñun suñ roots moy suñ history lolu lañ am té ñun ñoko mëna suxat té lolu lu ama am solo la ñu bay ci xel bu baax aji yaakarna li mo teñka waxtani ki nga xamantene moy mabba jaxu mabba ba nga xamantene say na nak mu am ay dom bayam yo xamantene fa lañ dess ñomit mu am ñeneen ño xamantene ñu bare kérok wax digane yalla naxarlu neñ li nga xamantene moy degi mabba de dess fele nga xamantene moy sin la dior nak sa la fa joge 1868 comme nima ko waxe la dior delu wat kayor fofu mu tassé tubab ya ci kad manjik mom la dior mu duma len fa sa lañ ko delo wat nak li nga xamantene moy title li damel gi lam garda yon and dem tok ci mabba yeb mu ngi togon ak Babacar Penda Yere Boubacar Penda Yere ndax ding de deug legelik woy kat yi diko woy mu joge won pire donon serigne pire la won mom mu togon fa kilifa diine yu bare kilifa keer yi nga tudde ni yeb aji ñi tudde ñi ñep ku ci nek rek amna lo xamantene amon nañ ko ak mabba amon nañ ko ak ladjor ndax ñom ñu bare dañ daan meyante soxna gis nga damel yi nga deg ni ak bur yi nga deg ñom ñu bare amon nañ ay jabar ñu jëlé lañ ci domi serigne ci wala ñom seen wajuri joggé ci domi damel yi ak ay bur kon suñu sénégambé ñi ñoo leen nganka dañ amon kasso jaaw mak ñoñu dañ dal xol ibrahima jaaw mi leeram ci bir wala ay damel yu bare ci ndigam li wala ay domi bax ni ñu jël may leen soxla nga dal delo fo tamit suñu mbokki jigéen yi xam nga légui boros nañ fi rek juromi li ngeer yi wa xam nga ñoñu ay bour lañ ay bour la deug la té doomi bour pour nit ñew ñaan ci ko du yomba motax seen mak momu leen jor mo leen yobbu webu sa alaba lañu dami soccu bañ démé ci bir ku nekk mané wax leen ma seen digënté yalla kan ngeen bëgga xam nga lolu tamit digënté won nañ di parce que amna digënté amé seen position fu nekk tolu lañ fo amé xëñ na goor dina xawa ragal wala du ragal sax wala wék leen ba nga xamé duñ leen attaquer ñom seen bopa ñom ki mo le man diw sangam la bëgga ñu contact koku ñu mel leen ko ñu sey wa ay doomi bax ñoo ci jur motax ñoo jur buri bo setlo barak soko dege moy walu ñi nga xamne wa moy mbojeen gi ño fa amé won nguur ga fofu len ñom ño daan doxal biko suñu sénégambe bi loolu la yalla dogal ci ay cieddo la commencé be bala sëriñ ci di ñew doole sëriñ nak dafa bari bi nga amé motax mañ ba ñëwé jox nañu jéxal cieddo ak lèr gi and islam andal al islam andal be sa ci ma sha Allah fu mekani teji gowma né am ay cieddo yi éwo ci dédé aji wax nga lu am solo sang xani yaakar na fofu lay daanelé bala ñu duggal ci second part bi muy nit bu ñëkk bi dang daan tok gis ko xamantene xejna amna lo gis ci mom comme mag ñi li nga wax def yalla fa leen mayon ay kasfu té dinañ mëna gis nit xamné ki ak ki buñ andé dina indi wërsak dina indi njabot yu am barké ak li bu ko défé ñu bolé leen wanté comme li nga wax tam jigen tam wax digane xela jamono biñ tok ni tollu ni nak jamono atum ndax xela xamna nak ne yow ñima ñuma la wax way ku gis ku melni ibrahima jaaw ne dama bëgg nga wékkama bu rek mu wékkala bu wékkal wa yow ñima ñuma la wax ndax bëgguma nga dem kër mu difa am problème wante lolu dafa nekk lo xamanteni lu am solo la comme dior la nga xamanteni mom la defal ñennenti rakam yoyu ñuy nak ay linguer mu olbaté ko kenn ku ci nekk laaj la yow kan nga bëgga Aissata yow kan nga bugga yow Fatima kan nga bugga yow kan nga ku ci nek ne ko man diw la bugga mu jeul la fexé be yobul la ci kër diw gogu nga jur fofu nonu ay njabot gis nga njaboti mamour ante saligi ñu bari fa lañ joggé njaboti kër hadji maliki fa lañ joggé mom lay fatima lañ joggé mom lay wax ni gis nga kër gel kilifa diine yi nga gis ni yépp ku ci nek rek
amna ci kër go xamantene ci kër kilifa yi nga xamantene ño do non bouri do non dameli do non baragi sen njaboti fa lañ toxeku wala te serigne kokki mom nga xamé mo touba sa xewer sen mam ay njabotam ño nek ay serigne dakar deugala wa ño nek serigne dakar kon nga xamné am jiw am so amé sa jiw da nga wara o souf souf te bo xamé bu am manola mom nga ko dugal kon jaaw fofu la ño tago téléspectateur ci alam bobu ci fan bobu deugal ñu dugg ci ñaarale xaj bi nga xamé jamono moko laaj jamono moko indi ibrahima parce que wax deug neex yalla fi ñu nek ci di diaspora bi ci europe suñ fi jappalé wu rek lambay dina ñaaw deugal fook ñu taxaw wonté dimbalé wonté ci fan yépp nak la wax parce que ñun lu upp ci ñun ay julit lañ té yoonenta bi sallallahu alayhi wasallam joxena ay lesson ci mbiri solidarity ci mbiri brotherhood dama sé side ben exemple rek bi nga xamé né yoonenta bi sallallahu alayhi wasallam yalla digal nako né na gaday ci wéru muharram bi ñu genn ni bu mu gadayé mu and ak ñu néw dem madinatul munawwar mu fekk fa ben giir gu ñu wax lawsu ak asra waaw ñu ñaari giir yoy yonent bi nak tudé len lansar wala gay señal mu tudé len lansar légui ñi nga xamné ñom ñoo andono yonent bi gaday dem madinatul munawwar ñoy muhajirin légui muhajirin ak lansar dañu dafa len def mbokalé len légui fekk na yow jaawo wa lansar nga ñaari jabar nga am da nga fassé kenn ki joxu kenn légui mo ku nekk o muhajirun so amé ñaari neeg nga genn ben bi jox ko sa mbokk lolu lum lo indi rek moy mboko dimbalante be sa mboka taxaw lolu wañu mu darate njabot gogu len demone madinatul munawwar ci limgu new ñom ñu expandi tay julit islam ma sha Allah dajna aduna yeb yonent yalla muhammad solidarity jangale na ci yu bare lu jitu yonent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam yonent yalla musa alaihi salam yalla daf ko narono yoni muneko yalla ma lay dama dotam comme niko riwaye waxe ma suma lamagne setu tu waaw munuma wax motax mo ñaanal rabbi srah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqo qawli legi comme ko man munuma wax te suma mbok xaarona mu fi mo lamagne bi setna yoni walé ko legi lima bëgg jangale fofu lu emmi yonenta prophet hu ma xama mo gëna kowé ci doon nek nga éné ko sa broda ñu tax ñu mënu ñu éné wonté ma am liggéey bo xamné place bo xamné gis na fa né mëna fa xéjal sirif mu ñu liggéey di daan dolem lu tax duma def lolu wala gis na sirif ñi ko fexel wala ndiok ma ñi ko fexel ma wax né ndiok ñu ko jëm ko fegal ay wo di ñew lu tax duma mëna def lolu so ci jamono bobu lañ tollu be nga xamné fu nekk ni suñu nit ñi ñu ngi lor am ñu xamné japp nañ leen tek leen ben place tay ñaka dimbalante rek moko indi ñaka affaire kayit yi boole wonte yi yoy dal lembe na jamono ji jaaw mako won nga ñaax ci suñu mbokay rek aji jerejeef lool dina ci sawara wax torop ndax li xew dañ de wax ne ñu ne teklante bo gis bu jubé rek ba jitu la da jitu la machallah te ganni suba moy danal dal ganni ngor té ñun ñëp dañ ñëw la xass out ci fi ñu wara bay suñ xel yérémanté ku ci nekk ir nit ki gis nga neeg bi bo gisé mu taxaw studio bi bo gisé mu taxaw blog ba ca suuf dafa nangu ba ca kaw teggu ca kaw bele teggu ca kaw won mëna julit ak julit kal bu niyan yassu ba julit ak mbokam dafa melni brick ci wa ni ñu teglanté na gina kolé wanté lolu islam daf ko indi té islam daf ko rafetlu muy lo xamantene nak ñun suñ society bi lolu bokk na ci febar gi nga xamantene am nañ ko aji ni da nga gis tara nga fenn nga bugalulo ci kenn lu sa bop bugulo kenen xam ko bugulo kenen yek ko bugama em ci yow mu em ci yow te aji tay ji ni ci boko dimbalé bam mu na taxawal bopam koku dimbalé kenen mu mu na taxawal bopam bu yagge society bi dina dacc da nga defar society wa té ñun dafa am lo xamantene moñu dal té muy lu doy war ñaak dimbalante té man fogna lolu añaan moko def soxor moko def té kuy oyé sa bop julit wala ku am ngum gumundi am wala diiné gumundi tenku yaakarna diiné yépp wax nañ dimbalante ak yiramante wallahi aji muy lu xamantene lu ñaawa na ñaaw la ci Gambian society bi fi so xolé yenen african community ci ñu bari ñu ngi dimbalante nit dafa gis bunta
or ko ni fi bu fi ni jaare wala mo fi jaare na am nangam ak nangam nangam muy lo xamne njeriñ la wax ko ni mu jaar fa bu ko defee mom mu jaar fa waaw du ko tere am limo am mu ngi nonu aji xawwante ten asaman jarul buhante ku ci nek fo taxaw di nga xol li nga xol jarul buhante Ibrahima Diaw lolu amna solo torop ten asaman jarul buhante nak asaman yana yana foto lu gis ko aji gis nga wursak bu yalla wax ne li man ko rida ci jeeyi Ibrahima Nias munuma ko Musa ka wane bet lek ko ci yow wallahi wallahi wursak bu yalla wax ne sis yo la mo jaare ñew ci man munuma Musa ka wane bañ guma la bañ be wursak gugu yalla ku jele ci yow indi ko ci man wallahi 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 ku ci nek bo deme nga adem ak dat philosophie wala nga xalaté non rek dina yéremanté jaawo waxtu bi daf ñu bëgg dab ci waxtaan bo xam nañ ko ubilat benen bunta ya luñ ci yubra pour gis né koko taxaw la koko bu taxawé dina taxawalat keneen loolu nak fébar la bu nekk su suñu biir té ma ngi ñaan yalla suñu borom subhanahu wa musafirañ am na yenen xéedi bu fekké né am kenn kuy jaay mangoro ci ñom su fekké mu dégg taxaw sama keneen kenn du jëndeti fenen mango lu moy ci seen koko mom waye lima ci bëgg wax rek digënté nit ñi suñu bayé né man ma fi def li yonent bi sallallahu alaihi wasallam ci xisabu gaaw bi nga xamé né quraysh ñu ngi tabaxat kaaba gi tabax nañ ko bimu taxaw bimu dess ajaratul aswad lolu yomal na mu yomal na waay ku nekk bu nga fa nekk di xecio ñoo ko tek ñoo ko tek ñoo ko tek ñu gal di ju won ñu né légui li ñoo def kuy ñëk jugé ci bu tabélé bu ñëwé rek ñu wax ko ñu laaj ko idea yonent bi né pol ñew ñu né ko ah al amina ngi al amina ngo kon légui dañ la laaj mu né xala ma def lo xamné ñëpp dinañ ci contane indi len malan ñu indi malan ñu lal tek len ci xeer bi ñu tek ci mëna giir yi nga xamné ñoo roxé ku nekk jappal xam nga lolu mu ngi woné ku nekk def la sa def la sa épaule ñu égaté xeer bi même al aga ci position mëñ ko bëgg yonent bi pousse ko fa jamané ñoy dafa am lo xamné jarul xëccio jarul xeex su féké né bëggulo ci bëgg feñal sa bop yonent bi né hubu zuhur bëgg feñ dafa téré feñ té li yépp boko bëggé rek bëgg feñ la yalla ñu ci yalla musal jaam amin def am input billahi society ñu dem des society bi na dem kanam ñuy contane ci ñi nga xamanté né ñoy suñu sponsors yi di contane ci ñom di fatali ñëpp rek li nga xamanté né moy interface suñu programme bu mag bi nga xamanté ne moy am on the 31st of December di ko yeugal ñepp di ci o suñ xarit yi ak soppé am di jaamay gi nga at aji nit boko bëggé té dem ci ba jeex wala nga ko wax rek nang ko jappalé ci lum la o nga uyu jiko té ñun nak amuñ dara lu bes bi wa interface ñoo oté mang na o ku nit fu way mëna nekk na nga ñew ngeen jappa ci def ci sen doolé ñew ak sen xaaliss té la jënd ticket ci nak té di len won rek né programme bi ñu bari jappa nañ ci muy CC Beauty ñom ci leel jibu wa ñom mighty hey ak ñooñu ñep ñu ngi ci jappa nañ ñu ngi indi am nañ ay raffle ci programme bi musicians ya ngi ñew joggé Gambie ñew pour indi pour bégal leen rérang fa leppang fa kon bu kenn manké nañ ñep ñew ñu enjoy ko xamné bës bi suñu bës la jërëgen jëf salam aleykum mashallah Ibrahima Diaw lolu jotal na mbokay programme bangok lu fi yaq ci ñun la lu fi rafet nga xamné lér yalla ni mel wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin